bu ñu seetee itam impact mouridisme maanaam yoon nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko xotti dafa am lu tubaab di wax fascination dafa am maanaam loo xam ne dafa rafet bay xëcc sa xol di xëcc sa xalaat nga di ko xalaat di ko xemmem bëgg ca dugg ba dugg ca nga xam ne day xëcc nit ñu bari ndax rafetaayam ndax wóoraayam dëggoom ak yombaayam ak gaawaayam gi muy gaaw a jox nit ki li mu soxla ak li muy wut bu fekkee ne dugg nga nag da nga gis ne li ngay jëkk a gis moom ittewoo gi mu ittewoo yar nit ñi te yarkat mooy lépp lu baax ngi ci yar lépp lu bon ngi ci ñàkk yaru nit ki libre lu ko neex def ku ko neex dem ku ko neex waxal ku ko neex àndal fu ko neex yenn fu ko neex fanaan yàqu-yàqu bu rëy ngoog ndax nit dafa gàtt mun ma dugg ci yenn détails yépp seytaane ngi ci moom ci biiram malaaka ngi ci biiram gaynde ngi ci biiram unda ngi ci biiram tilla ngi ci biiram jaani ñàngoor ngi ci biiram mbaam xuuxa ngi ci biiram xaju ngóor buy gëddee ngi ci biiram lépp lu mu dimbale ci cosaan yooyu rek day daal di fekki loola mel na loola le yar nag mooy tax mu mucc ci yooyu yëpp moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar boo weddee loolu léegi ak imal bi am maanaam abandon maanaam démission bi nga xam ne moom la parents yi démissionné parents yi ak yeneen kilifa yi nga jaar ci mbedd mi nga toujours rangooñ yu tàng sotti ko ci sa bët yi ndax am naqar ci ni xale yi mel benn nga yërëm leen wala nga mere leen boo gàttee xel mere leen ndax ni ñuy defee boo amee xel nga yërëm leen ndax daa loo xam ne lii dana leen dimbali gis nga ko amuñu kersa du ñu rus du ñu ragal du ñu wormaal dara fi ñu war a sujjooteel dañuy saw dara jaru ko xam le na ne parents yi ak kilifa yi defatuñu dara bàyyi nañu xale yi nekk ñoom seen ittey bopp rek loolu nag dana indil parents yi seen bopp ak xale yi ëllëg gàcce rëy ak ñaawteef ak tox bu mag adduna ak alaxira jàngal Masaalikul Jinaan bi si Ahmadou Bamba bind xale yi xam ngeen ne xale lu doye di la te ku doye di bu gisee lu ko xaw a yéem wala lu ko féete kaw wala lu mu ragal rek day dal di imiter day dal di roy loola te yi muy gis jamono ji di ko roy day tànn ya gën a ñaaw day tànn du roy sax même yéefar yi nga xam ne ñu civilisé lañ ñu sell lañ sax daf leen fay wàcc yéefar yi ñu gën a suufe ci yéefar yi seenu meleen di tegtale doye di xel ak suufe ak ñàkk maanaa ñooña la ñuy roy góor ak jigéen loolu moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar woote jëme ci yar ba bind téere waxoon naa ne lépp lu mu gis ne nit ñi aajowoo nañ ko rek bind ci bu gën a yar génération yi mu daje ak génération yi ñëw ñëpp léegi nag bu amul ko yar day sol yére ñàkk kersa daal di rocciku ci buumuk xel ak buumuk diine dara ditu ko yeew dutu am dara ditu ko diggante nag dara bu ëllëgee mu daje di koy lor su dul woon ak yow xiyaam su dul woon ak dee ku nekk gis la la neex ngay def sa adduna neex moo ne da tax sax adduna neex ndax adduna ñu ci nekk yëpp ngay waar la bari diine nag dëgg nit ki am diine sax ci xolam ni ko Sëñ Tuubaa xam ne mooy sopp mboolem mbindeef yi yàlla nga gën cee sopp nit diine yi lislaam nga yëg li ñuy yëg buñ amee naqar nga bokk ak ñoom buñ amee bànneex nga bokk ak ñoom ni ko xadis bi waxee mel ne jenn jëmm la nit ñi di cër yi képp koo xam ne ku sopp yàlla nga da nga sopp jaamam ñi ndax loo bëgg rek bëgg la ca aju ak la koy astonance la mu kon ku bëgg suñu borom tabaraka wa taala bëgg jaamam ñi ngir moom da nga bëgg jaam ñi nag ngir moom doo dëkkal kenn doone diw safara la jëm xamuloo ca dara ëllëg la te ëllëg yàlla rek ko xam xamuloo lu muy mujjee yow sa bopp itam bu rafet jot ba dëkkal sa bopp fenn àjjana wala feneen xam nga looy mujjee xam la ne jàngale na wormaal mbindeef yépp rawatina nag mag ñi maanaam mag ci maanaa ak mag ci at diib dafa am bul ŋàññi kenn na nga jëflante ñëpp ak teggin jëf ci gën a rafet te lu nekk ngi ci doomu aadama yi xaritu yàlla ngi ci lépp ngi ci ak noonu kon na nga teey nee ñu xool sax borom kanamu borom xam-xam bu jëfe xam-xamam jaamu yàlla la sopp ko sopp yàlla la di xamle ngëneel yi aju ci xel ngëneel yi aju ci xol xamle melo yi yàlla tagg xamle lii tax nit ki ruuxam rëy nafsiyaam rëy am maanaa lool
borom tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha tabaraka wa taala yuhibbu ma'ali al-umuri wa yakrahu safaha suñu borom dafa bëgg jëf yu rëy yi ak xalaat yu rëy yi ak melo yu rëy yi ak jikko yu rëy yi daal di sib yu xeebu yi yu ñàkk solo yi yu ñàkk maanaa yi nga xam ne jëmul fenn moo tax mu ne yaquulu xabti al murid lil qaadiri al baaqi al murid nuzaxzixan kulla marid bila siwa muallim ñetti xeet yi ci murid dafa am murid ak marid ak maridandoo murid mooy ki nga xam ne yàlla doo ko saf moo ko ñor yàlla moom ñu lay wut lu mu def yàlla tax muy wut yàlla yàlla dina ko def yàlla insha allah marid mooy ki fetteerlu dara safu ko du sonn ci lu baax du jóg ngir lenn lu baax amul yéene amul dara dafa fetteerlu ne murid la lu ko neex def lu ko neex wax lu ko neex dem lu ko neex jëfandikoo maridandoo moom mooy jéemu la xam ci li mu nekk dara jéemu la seet dara bu ñu rëg-rëgee rek jëm ci mu rëg-rëgee ànd ak ñoom bu ñu wëlbati ko mu wëlbati ko ànd ak ñoom li muy jëf du ca am lenn loolu nag la sëñ bi wax ne aw bindam bi muy bind dana fegal loolu ki ko jàng te jëfe ko yaquudu xatiyal murid lil qaadiri al baaqi al murid nee na sama bind bi dana wammat murid bi waxuma marid bi waxuma maridandoo bi murid bi lay wammat ba ca suñu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo mën lépp te du si jóg mukk te lu mu lëm rek am lu mu ko am zaxzaxan kulla marid mooy sori képp kuy marid bi ma waxoon te secteur bi koy ilaa si muallim jëme ci ki ma xamal ki nga xam ne man jàngal naa ko ba mu génne sama école marid boobu dafa suñu borom dafa ko koy soril du jaxasoog moom du ko bëgg marid bi daf koy ragal du jaxasoog moom ndax meloom bi mu amee ak yi muy digle ak yi muy tere ak xolam attanul bàyyi ko ndax xolam dafa entaché maanaam dafa tilim ak salte bàkkaar ak bëgg lu koy lor ba nga xam ne bu jubee ki nga xam ne mooy nit ki jub tey jubal moom bu narul a jub daf koy ragal ni ngay ragale safara daf koy wattandi mooy raasihan kulla marid ila siwa muallim ragal nag yàlla dëgg ba ragalatoo dara jege ko la mooy jege yàlla jege koo xam ne mooy li ma ko waxee woon sànq rek amatul lenn looy yëg lu mën a def jeexital ci lenn jeexital tawxiid daf ko dàq ko jàngee téere tawxiid boobu Sëñ Tuubaa bind nañ koy waxati jàng naa ko ba tey ba na tur wi xaat toll xam le na ne tawxiid maanaam nangu ne tasir amul dara luy jeexital suñu borom rek moo am aada ji muy jëf leen teg nit ñi nit ki bu ñu daggee baatam rek yàlla rey ko su xiifee su lekkee rek yàlla suural ko su maree su naanee yàlla mandal ko ndox mi mandalul yàlla ay mandal ñam bi reggalul nit ki yàlla li ko dal muy tawat ji wala li mu doon tax mu dee loolu réew ko yàlla xool waaye rek dafa am majaaz gannaaw ci adduna la ñu dund ci suuf si nga xam ne dafay matériel suñu borom bind ko teg lii matériel ci kawam takk ay yoon takk sabab lu nekk mu sabab da koy sababal ngir ñu mën a tëral sharia ndax si fekkonte ne suñu borom sakkul benn kiiraay sa digg ak moom mooy def li ngay jëf sa loxo mooy yëkkati dal te fekk yow yëkkati woo ko boo dóoree kenn du leen atte kenn tribunal du leen atte ndax teyu ko defu ko yàllaa ko def léegi ki dëng dem di def li ñu tere muy naan sàngara wala muy lekk mbaam wala muy def lu ko neex boo ko waxee mu ne la yàllaa ko def man defuma ko loolu moo tax suñu borom sàkk kiiraay sàkk sabab yi teggee nii nit ki nag mooy jaare ci sabab yi li nga bëgg na nga jaar ci sabab ba def ko loolu mooy teggiin ci sa diggante ak sa borom nga xam ne kon li ngay jëf jaar nga ca teggiin ya suñu borom nag toll la foofa jëfandikoo loolu tawxiid bi nag mooy nga jëfandikoo teggiin yooyu waaye mu leer la ne rek kat yàllaay jëf amul dara lu mën a jeexital maanaam lu mën a influer ci dara amul lépp rek yàlla moo làqu nag foofu ci gannaaw yawmal xiyaam la kàttan googu di feeñ lépp feeñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne annaasu niyaamun fa ida maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw waaye bu ñu deexee yeewu loolu wane na ne nit ñi lu bari ump na leen léegi lu bari nëbbu na ci ñoom lu bari ump xamuñu ko te bu keroogee ba kiiraay yooyu dañ lépp feeñ ñu jàngloo dëgg yi nga xam ne mooy li réel te du dañ
te sax di nga jandoog loola. bu boobaa nit ku nekk da nga am seede waaye soxlawoo seede ni ko alquran waxee yow ci sa bopp yaay sa seede sa bopp da ngay jànloog jëf ji nga jëfoon ba nga koy jëf ak na nga ko jëfe woon ak fa nga ko jëfe waxtu wi dana la seede béréb bi dana la seede waaye seede yooyu yëpp teewul yow ci sa bopp ni ko alquran waxee yow ci sa bopp doy nga seede xisaab sa bopp ànd ak nag xam gi nga xam ne moom yàlla moom xam na ko gën koo xam béréb bi ko seede gën koo xam waxtu wi ko seede gën la koo xam yow mi ko doon jëf loolu it ngir saxal lay wi ci sa kaw la bu fekkee ne loolu xam nañ ko daanu bàyyi xel ci bu ñuy jëf ak bu ñuy wax ñu koo xam waxtu wi ko seede gën la koo xam yow mi ko doon jëf loolu it ngir saxal lay wi ci sa kaw la bu fekkee ne loolu xam nañ ko daanu bàyyi xel ci bu ñuy jëf ak bu ñuy wax. laaj yooyu jeex na ñetteelu laaj bi moo di lu jëm ci ñaari rakkaay yu xam ne ñu ngi koy célébrer at mu nekk di ko def te ndax mu di ñaari rakkaay yu sëñ Tuba julli woon foofu sëñ Tuba fi mu julli ci réew mi bari na béréb yu bari dañ wax ne fii sëñ Tuba julli woon na fi benn mu mandargaal ko wala ñu ñàkk ko mandargaal yi ceeb li ñu xam yëpp mandargaal nañ ko waaye lan moo tax nag ñaari rakkaay yooyu moom ñu di ko célébrer des ci loo xam ne defuñu ko ci des dafa am marza li ñuy wax marza maanaam jëf béréb bi ñu ko jëfee dana ko jox beneen valeur waxtu wi ñu ko jëfee itam dana ko jox beneen valeur saxaaba yi seen jëf yi li tax kenn mën leen a jot ci jëf dañu jëfoon ci jamono boo xam ne jamono bu spécial du dootul répété mooy tànk bi fi yonent bi nekkee sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu taxawal l'islam fekk l'islam ñëw fi woon dara ñëw fi woon lu yàlla nangu ñu jaamoo ko ca kon jamono yooyu jox na seen jëf yooyu valeur bu tax kenn mun jëf ba jot leen ci adduna ci ñuy ñëwaat naka noonu béréb itam sëñ bi julli yi mu julli ci yenn ci béréb yoo xam ne kenn mës kaa julli ci ni ñu koy nettalee xëy na mën na am ba ba saa taxaw yàlla mën na dogal kenn dootu ko julli dana jox julli yooyu itam valeur kon moom muy zarfu zaman muy zarfu makaan bu ci nekk dana jox jëf valeur wala mu wàññi valeur am bu fekkente ne julli ci boppam day li gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi ni ko ñu waxee ne ab salaatu azamul ibadaati julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne li nekk dana ko jaamu borom mu dellu seet sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci julli bi muy wax naan topploo nañu ci seen adduna ji ñetti yëf seen adduna ji la wax waxuñ ci adduna yéefar yi wala ci adduna yi nit ñi daj adduna rek amatu naas seen adduna ci yéen saxaaba yi ba tey ñu kon adduna bi ñu sellal mu ni soppali ci ñett benn bi ak tayib mooy pot ko lañ wala parfum li ko lañ bu ngeen xóotalee seen xalaat bu ngeen gis na li ko lañ lu ñu tànn ci biir tànnit la tànn li ko gën a neex xet liggéeyee ko noo xam ne dafay tax muy xet bu neex bokk ci teraanga bokk ci li ñu tànnaat ko comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko tànnee ci biir ay tànneef muy sopp lu ñu tànn ci biir ay tànneef loo xam ni dañ koo extraire maanaam dañ koo ni ma ko waxee rek dañ koo tànnee ci biir tànneef loo xam ne lii ci adduna bi la ko nit ciy jëfe waaye sallallahu alayhi wa sallam am ci yeneen i gisiin yoo xam ne amuñu ko ba tax mu sopp kon amuñu ko sopp lenn loo xam ne adduna kese rek la waaye day jàngale